dakat amina may ndey mako tuddu way tar ko sonorul de papam na jël de mom kay lambi ñaaw mom mo jël kumba yaangi deg na ñaaw na ci ñu gi sax da deur kiss yaangi deg dimbali ma ci rek bu ne salam alaikum malikum salam rek nañ fexé rek ba ñu may ko ko bu mu fanan bala ci wuy jëm kaw ma wax ko eliman ji bu yaa salam alaikum malikum salam wa luqi luqi sa ba may def ma yaangi jamm sa ba xaar ma kay ko ñoo taw eh togal toguma lupp yow ñew nga ak doole de bu ma bëgge tok xamna fu may tok wa ma jamm la bu dé jamm di nga ci xam dara bu dé lu mënti doon di yaq ci xam dara ndank ma nglay jëgël ko waaw kay waaw lima dégg ni dé yaakaroon na dina ko dégg ci benen nopp bu mu def sa nopp bi sa gemmiñ gi waaw jabar ensemble ma defal ya ko ñaani woon yow ma def ni ya ko tak duggal ci sa biir kër jamm di ñaan ye yaay dom ju dom ju digeen judd ci ñu lañ tuddé lako far dom ju digeen judd ci tomb ki tuddé na la dom nga ni dédé nañ mako tuddé man miri rakam waaw ma fier ci loolu nak content ci lool yaakar ni giir day doylu mané a giir day doylu té giir doylu na ndak ye giir doylu da dom wonew eh bu tontu so paré di nga tontu ñu né giir doylu ndak yow doylu wo doylu wo ñu bëgga tak sa dom ki nga xamni ya ñaanol ñu am jëkkeur mu wara am jëkkeur amon noy def luddul ne yeey yaay yow doko may ki mu bëgg da nga ciy dox dang koy jël tak ci sa tank jël ki nga xamni moy ke ne yeey yaay kay ke gis na ko mu bëgg diel muy étudiant ba ko mu dem yow amako ni ko koy may nga ni yeey yaay ko million dugg na ci biir kër gi koku nga koy may ma xal la des fois di nga gis nit yaakaar ni mu gëj lepp te fekk na leppam ñewut eh tatal bal jar muy sori lepp fala la fekk sama turando be nga xamni duggu na ci sama kër joy na ba newi wod nañ ko ndel diw nañ ci carité def nañ ci lune ba ko muy genn ci mbedd mi amo loy def ñun tay fi na bëggu ñu sax mu duggu benn kër gi fu mu ne fi la jëm ci fu dul fi ñu rek du fa fi la fi rek lañ koy bay mu ñew ci sa kër gi fi lay waxtane fi lay café fi lay defé lepp ñu defé ni kon bu jëm ci jamm amé no wara def ya wara takku di yeey yaay nga ni du fi amé kon yo lo bëggoon man waaw kay warna meuna nek ndax man sama dom ndiolna jongama la xessna rafetna tayamna sama ndigal ñun nak man bima déggé man benn kaddu go xamné suñu surno la ñoko téy won ma dem ba dégg ci mbéddi ci la xamone ñun fimné ba yaatu nañu comme nak suñu sutura bobu yow chapitre mom ya ko génné yow nekkala chapitre ci la xamone ñun suñu sutura xawéku na waye yow ñun ngay wër doto ko defat nañ ko jamban do Je suis un peu plus de temps. Damay ragal yal ne jik sama dom ji amina nañ baye ci tak ah he bay kon mu yomb golo day bay babun di dundé tuj ba muy dugg ci kër gi amul dara takul dala melut nen mu dem ba ay paquet million tégué ci loxom bi ñu ko jox kenen xalaatuma ko tay xalaatuma ko leuf len na dina la ko xamal ki dafa dugg ci kër gi wax ñu lu ko neex ak lu ko saf dañ koy nangu nak ndax dañu am gaajte ndax dañu rus waye duñ ko baye ni mu sedd de ndax ki buñ ko baye ni mu sedd mu démé ni seen kër bu suba ensemble national moy dik ci kër gi té bu diké lu ko saf la fi def nak
gi sax bu ko nexé mu ñaaj ci nit kër gi lalal bopam ba sax takal ko lool du fi amé dox ñu dem ayo bo ci yow yow bo dan dox da ngay waxul tay romo la ngay ram yow boy man ñu la mu sa doy doxé ngay la tan nak waju du lool boy yow ngir jëmmé señ fallu ramal gibi yow wax ak sa yaay pour lan takal sama dom par force ma lool mu suma ka gis boy lenn ba xam waxo man mënuma dara sama yon nek da ngay neutre damay neutre yow so ñaké fayra ben lay mariage forcé goor yalla bu tol ni yow mënuma ci man mënuma ci dara man dal lenn rek lañ ma sant na la gungé ñu dem ci tafa tiam ñu jël jaay la koy xor ga da def premier cadeau pour Amina bu gertan ay man xor yow lool la quoi yow doy ko lool mu gaw ko xay bu xor bo non xagn sama entraînement ngari xam boy deug nga li ma wax taxo Toi, pour quoi Amina boy, ça fait l'occasion. Il y a un voyage dans la bouga Amina. Won, hein? Lol, won, non. Ouais, les gars, quand qu'ils y ont, de gueule, balle direct dans les tacales, ni un bon endroit. Ils sont au bord en bois. Ça, ici, aïe, balle, ça t'a fait amour. Comme ça, les gars, mon camarade. Ouais. Demain, il va y avoir du monde derrière. Mal, mas. T'es là. Qu'est-ce que tu me dis? Parce que mal, les gars, nous devons aller à Hamoul. Mon amour, papa, y aille. Il me suffit de quoi pour nous. Boy, les gars, là, les gars, vous pouvez dégager. Tay yoy gis nga Amina day karaté su la léré né mëngi ci lamu nékkon batay fouta karaté la fa néké ni mo yo xalé day karaté day yataka day judo firna rewna amna doolé sama gaay nga sama jimu sama dom nay nga dama lay denk nak te denkane da fo lé téra fo denk na la fleur ben fleur sama lutum lutum sama lacam lacum sama chéri boy sama amoré sama lepp sama ciokom ciokom denk na la ngir demi sey fi fallu rahman denk na la boy dafal ma lol tout xam nga len ba wa gis ba jour bi ngay tak Amina ci 17h wa 18h heure bi su top ci lañuy maye fleur mu sey momi dañ koy colli mu sey jibi mu ngi ñaaw de téw boy denkané da ngay denkané lo mum ak lo yello ne ni mom da ngay def ni sam papa mu waxe nga ni waw nop man sama yaay gisoo buy wax tek lay def mo gëna fiir ñepp way Amina ko raw boy ñu dugg boy ñu dugg ñu boy ci bu na ma raay joy way so xol so xol way metti lu ka taxawat yaw loy re ya genn non ni ko ne jox soc ay tia bañe genn ba mu neex bismillah yow bo teddon ba goudi ñu ne la di nga dëkk te suñu kër geeri te mal lañu ba mu sax nga dem sayon teddon la tontu ku la ko wax ku ne boko ñime ne ko waxolu am ay tia na ñew ndax ñu degg ñu massa engagé deg nga pelo wa nang may mi suñu degg dañ ko tek ci yoon degg ñime wuñu tituñu degg rafuñu degg li nga bëgg nak du am tay du am ëlëk baye ba nga ñu tecc té xamni Allah di ñoy borom té duñ koy téy fi dal jongama luñuy neup neupal ak luñuy rafétal da fay amu amu fi yaangi dégg comme que mom jël na décision joggé ba kërëm fekk suñu ba suñu biir kër dañu axsi légui kër sa fi jeex wax gi nañ ko wax mu lèr ndax ñun luñuy def neub wuñ ci rakatu wuñ tam tout mom Amina lay tak tay Amina lay tak suba sa kër sa da fa jeex ci bi nga gisé alal yow mayma sama jamm ko bu ko takul dana jar bu ko takul day jar kon mu jaré ji fenen na yow koku la fi jaré ndol na jongama la xesna te tay fil la te koku doxul ba yak taxawalul ba nil waaw te yit sonaluma ba ñu jele ko fi yobu ko fouta muy man xam nga man mom lima man mom bëgg joté dama koy nangu man d'accord na né sama dom rafetu waaw waye bayam la nuyu ta jiek bu nek ñaan nga yalla boy sey na nga jur dom ñu na dom ji bayam la nuyu lolo ndamul jiek la waye nak mom ñaawna lol gatt na tamit waye ndayam sey kat la waaw ndayam sey kat la ta ndayam muñ kat la waaw te lol nak moy ndamu jigen ci bir sey waye du tar ndax tar mom c'est éphémère day dem yoro waaw sangor fim tolli dang ka ruy daan diko deg ba koy beugan nan beg ba touru beg ma ci kep yow do to nan ndax sangor da jeex ah tay la million yu ciu ci duggu yak sa frère ngeen soppeku ne sa frère mo fi taxaw assemblée nationale ne ñu ciu baye domam moko wax ba contrat bi ñe mu soppeku gor nak ca wax ja
tuut Amina la yag bëgg ta Amina lañ koy may tay mom lañ koy may suba bu sobé yalla sa do mom du ko fi langé ndiag nangul ndiag nangul ndiag nangul do ko fi déggé xola sama do bu jar ta xam nga lu wati na sa fekk ci lu wati neex do ko fekk ci gëj yow ba ndax lang du am sey kat nga lang du am dé sey kat nga so bi sey kat nga way xam nga lu wati neex waw doom walew nga ci sey waw way bu xaliss gëné wëyu nga yow ko nan nga yow yow mais ni xex na xex ba na mais ni yow ma nga doon sama may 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 yow yow kawé boma fekkaté may xulo may atana def lu bon ki boma bayon mo do nga ba ñom ci kawam mu door ko ba yé ko parce pas yow lu sayon nga jaakanam seydane poussal fi la wax bo ñu yaka sipé han wa rolé ma mémo ba joggé fi jari ma ni yow deug lay wax yow lay sonna dé é xam ñoo la gëna son ñu ñu doon xulo mais suñu ko maam ngeen bëgg bëré té jatto ko hein yow lan mo la jot yow rien de xex ni solution amna ban moy solution xam na lañuy def 8 millions mo dugg ci kër gi ciuj na tak Amina aw tak fleur ñaarel yow yow man mi ndem dama wuj ba jël proposition la rek Fortuna.